salaati hayya alal falaah nga bañ ñëwal ci mbégte mi julli gi dafay defar sa jikko pour nga nekk ku am yërmande julli gi day defar sa ay mbir pour nga baax nga lànk bañ a julli mais suñ demee ba ma mere la ci loolu dafa ma ko woo naa damañ naa ko ba créer la rajo yoo xam ne ñoo ngi lay xoo hayya alal salaati nga lànk bañ naa ko ba utale ay commission pour ñu déclarer ne weeju feeñ na mënoo fekk ba mu hump la nga bañ na doo woor te du dara rek soo xooree rek dañ ci jàngee yërmande yàlla nga gis xiif ni mu méttee kanaa bi nga xëy soo ba ngoon lekku la am na koo den la koo xam ne su añee du reer su reeree du ndekki yiis na tor ci ab jullit bu ñàkk yërmande nga dend ak dëkkandoo boo xam ne wóor na la ne mënul borom su añee du reer su reeree du ndekki nga di ko dosé sa kat pare sànni ko baat jarul muy sàkkaat aljana fan la koy jëlee yàlla mi la yërëm may la kanaa xamoo nit dañoo comprendre nit lim moom di alal moomut ko alali jàmbur la dajale nit lim moom mooy lim lekk li muy lekk ak li muy naan loolu la moom li ci des moomut ko wërsëgu keneen la yàllaa ko envoyé jaar ko sa loxo pour nga jottali ko kooku waaye boo amul yërmande da nga koy téye boo amul yërmande da nga koy téye du ci jot nga jël def ko ay compte ay millions yooyu noonu ma sàmba am na ci wàll ma demba am na ci wàll parce que yaa ngi ne asaka génnewuloo ko te asaka boobu cereeb yàlla la te namul ci dara loolu nga doon koo xam ne da ngay yërëme li nga moom nga xuus ci tuuti jox ko kale lii nii yëpp mu nekk loo xam ne yàlla ñu ko jagle ci suñu biir dund te ñun duñ ci def ay taxaw seetlu te ki ñu waxee jullit yonent salaay salaam ne mooy koo xam ne daal mën naa ekkati loxoom ne suma loxo bii duma ci lor mbindeefam yàlla sama làmmiñ wi duma ci lor mbindeefam yàlla ñi nga xam ne ñooy ay jullit mooy ñi nga xam ne nit ñi mucc nañ ci sa làmmiñ mucc ci sa loxo nee na kooku mooy jullit ñu ne ko kon yërmande gi bu xese ba nekk ci nit ki ku muy dox mu ne kon kooku dafay dem ba yor jikko yàlla yàlla yaa ngi nii di ko tooñ bis bu ne mu jéggal la waxaa fa xam man salamak yonent bi ne da ngay fexe ku la tooñ nga jéggal ko wa tawsul man qataaka yaa ngi nii julli hulo yaa ngi xëy di def lu neexut yàlla bi ci njaalo nga jóge yaa ngi def bàkkar matagul at xam la yàlla ba na ko baxu ko ngay demandé waat ci yàlla pour mu matale ay xéewalam ci yow mu matale ko rek ngir yërmandeem kon jokk na la ci yërmandeem gi su la seetoon ci sa jikko du la jokk yow kii nii nayhul la rek yow tam nga dagg ko ba kanaa amuloo yërmande seetal yàlla mi nga tooñ ni mu la jokkee ci yërmandeem yow tam doo seet yërmande googu yàlla jokk la nga jokk ci këla dagg bàyyi la waa faam man salamak def na njumte ba tooñ la jéggal ko waaye ñun ñëpp ñu ngi taxaw ci benn laaya yoo xam ne yàlla sama borom dafa teg aaya ji pour kenn ku nekk seet nooy jëflanteeg nit taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan wa masiyati rasul di leen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla ba ñu dimbalante ci mbañal ak nooneel sama xarit nga naa ñëw fexe ba tuuse la yërmande yàlla waaye yow kanaa gisuloo diw mu ngi la saaga yow da nga ñàkk fayda lu tax doo fayul yow tamit nga saaga ko ndeysaan saaga dooloon sa jikko parce que da nga amoon yërmande bëgg la xotti xorma moo tax mënoo woon saaga après nga forcé ba saaga ko moom mi la saaga woon mu ngi fexe bay di la transféré ay jikkoom yu bon pour yow na nga bon comme moom bañ ko olof da ko bañ ba wax ne saaga du taqe du matte comme du taqe du matte jaru ko soo demee bay dimbale ko que yow de diw dama gis ne seen diggante am na nu mel ba ko yow jullit nga yow taalibe baay nga yow ko baax nga xoolal nga fexe ba rafetal diggante boobu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit du def gannaaw farataam lu gën nga fexe ba islaahul bayna isnayni ñaar ñu dëngoo nga fexe bañ rafetoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jaamu yàlla féetewoo ko kaw fen foofu rek la daganee fen dagan na ci nga fekk ñu ñaawoo nga fexe fen ci seen diggante ba ñu nekk benn bu dul foofu boo ko defee rek génn nga ci cadre julli waaye ñàkk gi nga ñàkk yërmande moo tax yow doo sax nangu dégg sum mun bukk mun xam yun foofu lay moom daal xol bi dafa tëx dafa gumba dafa lan la lu xew gis nga am na ci loo xam ne soo xesee ba egg ci ngay doog di mën a juger nit ñi gannaaw boo siisee sa bopp way
ci ngay doog a mën a si nit ñi. xam nga Cheikh Ibrahima Niass mii sa sëriñ moom dafa dem ba yërmande yàlla gi mu représenté boromam ci kaw suuf nee na nit ñi nii bu leen di xool xëy na lut fu bi mu leen di xoolee moo tax munul bañ nit pourquoi pas mu koy bañ yow mi nga xam ne mun nga bañ nit dama lay laaj fu sa bañ nga bañ nit foo ko teg yow lan nga apporter nit ba di ko bañ loo leen jotee kanaa kay da nga naan suma jikko ju ñaaw la te góorgóorlu la pour xeex ko mu deñ Baye Niass fay dum bi benn madrasa la benn école la boo xam ne dañ fi ñëw pour jàngee fii yërmande yàlla googu soo demee ba giiju ci da ngay dem ba nekk rahim mooy koo xam ne bis penc yàlla mooy yërëm ko neex waaye gannaaw mu yërëm ñu ko neex tànnaan na ci biir ñi mu yërëm jéggal leen ba pare jox leen ne leen sowaa leen ñi leen neex ngeen ñaanal leen jéggal mooy la ñu tuddee rammu man sa la si yasfa indahu illa bi isni ana ci yéen kan moo mën a utal keneen intermédiaire kii intervention lu dul suma ndigal waaye ci yërmande moom yàlla bi ngay yërëme jël jikkoom boobu daf lay wàll jikkoom bi ngeen dem ba bis penc mu boole la ci ñi nga xam ne dañuy xuutal ñenn ñu njëkkal doo fexe bokk ci ñooñu Baye Niass nee na suma jikko ju kawe ji nga xam ne dama ci représenté yàlla rahmaaniyatam gi dem na ba yonent bi alayhi salaatu wasallam comme dañ ko yónni pour mu yërëme moo gënoon a mën a yërëm ñëpp Baye mu ne yërmaane ko dama jël di ko yaatal li may yor muy valeur bi ëpp doole ci àdduna muy valeur bi ëpp solo ca àllaaxira bi ma ci jotee pour xamala man borom yërmande la utuma sax askan ne nekkal xeet bu la neex su ñëwee rek ma jox la ko comme man ni ma ko amee. la